xaalis coiffeur bi wat ko waaw kooku kenn rek moom bu jëriñoo si moom mooy lan mooy coiffeur bi waaye bopp yàlla da ko def ngir nit ki def si xel pour nit ki mën a di xalaat di bàyyi xel yàlla subhanahu wa taala di xalaat ay mbir pour lan pour mu mën ka teg si yoonu siraatal mustaqim waaye am na ñi nga xamante ne duñ jëriñu seen bopp dara waaw jëriñu seen bopp dara su ko defee rek ñiy bàyyi xel loolu incha allah waaw yàlla dañuy teg si kaw suuf ngir ñu jaamu ko wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun loolu yëpp ngir lan ngir ëllëg yowmal qiyaam moo tax nit ki dafa war a di bàyyi xel boppam waaw di bàyyi xel boppam waaye nag di jëfi bàyyi ma kooku de xam ne kooku de xalaatul ëllëg yowmal qiyaam ñu bëgg nag ñëw si lan mooy jëf yi nga xamante ne soo ko defee rek da lay dugal àjjana ñu bëgg a ñëw si jëf ji si